waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala mbokk yi ñu amal benn leeral bu gàtt boo xam ne day tënku ci lii nga xam ni waa ji wax na ko fi wax na ni ba ne moom dootul tabaski ndax nee na day solidarité ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk ba ci indi ay àtte. ki nga xam ne ni tabaski feetu jullit la histoire bi ku ne xam na ko ci yonent yàlla Ibrahim ak doom ja Ismaahil ci ndigalu yàlla mu jug jamono gi nag dafa toll ñoo xamante ni bii ñu jàppe ko noo xam ni am na ci loolu ñun ñoo koy yóbbu foofa rek waaye fekkul nag suñu borom mi ko digaloon yonent yàlla Ibrahima eggale ko fa mooy ñu di ko wute nu ne di ko defee nu ne am tabaski ak yu demee noonu donte taarix wax na ci lu nekk ci tabaski ni mu baaxee ak booy jéggi siraat ak yooyu xar yi nga daan tabaskee ñu seet ca benn boo xam ne dañ koy agrandir ba mu yéeg yu demee noonu booy jéggi siraat yooyu yëpp ñu ngi ko ciy wax waaye fii nu toll nii suñu réew mi ak jur gi feebar bi ñëw ci jur gi donte ci nag yi la ëpp itam am na ci xar yi ñu bàyyi ci xel ni ñu ciy bàyyee xel nag moo di li ci médecin yi wax ci garab yi ñu leen war a jox bala ngaa rey xar mi te boo ko reyee boo ko joxee garab ji itam durée bi mu war a def fan yi mu war a def ba pare ñu soog a war a mën a lekk yàpp yi loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la waaw te innamal ahmalu binniyaat yi maanaam yéene ju sell day yóbbaale jëf moo tax ñi nga xamante ni bi nag moom man sama kàddu la ñuy déglu nañu bàyyi loolu xel waaw nañu bàyyi xel ni dafa am tawati jur feebar boo xamante ni bi ci jur gi lay ñëw ku ne gis na li mu rey ci àll bi yëpp bu ko defee nag moom dëgg la rey xar mi dëgg la ràkke yi ñu ciy julli ñaar ràkke yi itam waaw bu moom it nga xam ni sunna la ak yu demee noonu waaye daal ñu bàyyi xel ci loolu daal ñu bàyyi xel ndax dàkkaafu wàññiwul dara ñu bàyyi xel loolu bu ko defee man mii ci sama bopp nag loolu sama njaboot rek laa koy wax man ren incha allah man duma ren di tabaski li ma ci jublu mooy damay solidarité ak ñi ko amul gis ku nekk nag ak ne la yàlla bindee ak say façon loolu sama njaboot laa koy wax ndax sax jarul wax mën naa ko def te duma ko wax waaye bëgg rek ñu xam sama njaboot xam ni ren moom man reyuma tabaski ñëw ma nag bu ko kenn rey waxuma loolu waaye man ci sama bopp laa wax man reyuma damay solidarité ak ñi nga xam ni amuñu su ma neexee bu bis baa su ma neexee sax lekk laax su ma neexee lekk keccax mbaa sëb ñebbe waaye daal man ren reyuma jubluwuma ci maanaam lii ma wax nii defe ni xar mi ñuy rey daa am tawat ji déedéet jubluwuma ci loolu de ndax man bi ma amee ñaar fukki at ak ñaar damaa mos a woor weeru koor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ba mu des benn bi ci des ma jox ko Cheikh Ibra Fall addiya damaa mos a def loolu te loolu benn yoon boobu laa koy def ci sama dund lii tam mën naa am benn yoon laa koy def ci sama dund sama mbirum bopp la daal waaw néew ma kenn mu dugg ci néew ma kenn bul rey xarum tabaski waaye ren man laa ne man ci sama bopp reyuma ren damay solidarité ak ñi amul wasalaam. benn mooy faa ñu xam ni waa ji du ku ñuy dellu ci xam-xam ndax du boroom xam-xam du am mujtahid boo xam ni day góorgóorlu ba ñu naan war na mën a góorgóorlu ci diine du am mufti yi maanaam amul xam-xam boo xam ne war na mën a taxaw naan day fatwaa ci diine ak di joxe ay ordre ci diine ndax koo xam ni yow benn phrase bu jub ci arab mënoo koo wax yow da nga waroon noppi ci lu jëm ci wàllu diine ñii nag mooy xadis bi sallallahu alayhi wasallam doon wax rek ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala du fi jëlee ay nit du fi jëlee borom xam-xam yi ci génnee bu muy génnee xam-xam seeni dënn waaye du fi jëlee borom xam-xam yi ci faatu bu ñuy faatu bu borom xam-xam yi faatoo nag mu des fi ñoo xamante ni ñu réer lañ ñu teg leen ay borom yi xam-xam bu ko defee ñoom ñuy fatwaa di ubbee di wax ci diine bu defee ñu réer ba pare réeral nit ñi mooy classe gii bu ñuy wax ci diine ñoom waruñu wax ndax amuñu xam-xamu diine ba ciy wax seeni wax yëpp ay folklore la ak wax yoo xam ne waxi daanu ci saret la fu mu ne nii bëgg nañu gëmloo ni moom
parce que à chaque fois bëgg nañ di wax luy impressionner nit ñi, à chaque fois bëgg nañ di exister, à chaque fois il faut ñu toog di wane ni man maay sàngam, damaa am xam-xamu baatin, damaa am nangam ak nangam. ba feeñ na ci waxam mu naan xar yi dañoo am feebar. xar yi bu amee feebar ñan ñoo ko war a saytu? loolu médecins yi ñoo ko war a saytu ak vétérinaire yi ñoo ko war a saytu, xool ba xam ni lii dëgg la xar yi daa am feebar. bu xar yi amee feebar ñu xool xar yi nga xam ne amuñu feebar, bu dee ci àtte charia bu ñu xoolee ay xar gis ni xar yi dañoo am feebar, ñu wëri yeneen xar yi amul feebar ñu indi ko. waaye moom wax bu mu ne xar yi daa am feebar, bëgg na gëmloo nit ñi que ni moom dafa am xam-xamu baatin, comme ñoom nuñ koy woote woo naan ñoom ay nitu baatin lañ yoo xamante ni yàlla da leen di xamal ay mbir yoo xam ne du ko xamal keneen. yooyu yëpp nekk rek à chaque fois ñuy jéem a indi, parce que xam nañ Sénégalais loolu lañ gëm. Sénégalais lu mu gëm mooy nga ne ko démb aras laa fanaan yi, damay naaw, damay nangam, damay jokkook yàlla ci suuf. yooyu noonu lañ gëm, te yooyu lañ bëgg a gëmloo doomu aadama yi, fekk amuñu du dara. baatin ci xam-xamu baatin ci boppam comme nuñ koy woote woo moo existé wul ci lislaam. jàpp ni man am naa benn baatin boo xam ne dama koy xam, yàlla daf ma koy jagleel ba su ma neexee bañ a julli, ba su ma neexee bañ a woor. loolu ay tappale la. ku ci bëgg a tappale rek moom ngay woote woo. ku ci bëgg indi benn tappale ci diina rek, bëgg a def benn mbir bu araam bi nga xam ne yàlla ko araamal ñëpp nga dagana ko sa bopp, di woote woo naan xam-xamu baatin la. dajal ëpp ñeenti jabar naan xam-xamu baatin, naan sàngara naan xam-xamu baatin, su ma neexee bañ a tabaski naan xam-xamu baatin. comme yooyu ay caaxaan la. tabaski lu ëpp ci borom xam-xam nee nañ dafa war. lu ci ëpp nee nañ sunna mu akkada mooy sunna la boo xam dañ ko dëgëral. ñenn ñu ne dafa war ci ki nga xam ne mën na ko, te loolu mooy lu gën a dëgër. boo xool Ibnu Usaymin rahimahullah ba mu koy ci Sharhul Mumti' loolu la dëgëral, mu ne day nekk sunna mu akkada, waaye nag ci ku ko am day nekk ci moom waajib. ba mu indee masala boobu mu leeral ci, te loolu mooy position cheikhul islam Abu Hanifa ak ñeneen ci borom xam-xam ñu leen jiitu. donte nag buñ koy généraliser dañ naan lii sunna mu akkada la, dañ naan sunna mu akkada la. loolu mooy gis-gis saxaaba yu bëri, ku ci mel ni Abu Bakr, ku ci mel ni Omar, ku ci mel ni Jaabir, ku ci mel ni Ibnu Mas'ud ak ñeneen ak ñeneen. comme ngeen xamee ko noonu lu muy wax ni ay wax la yoo xam ne tegu ko fenn. képp koo xamante ni am na tabaski dafa war a tabaski bu fekkee jullit la. bu fekkee du jullit nag ñu jox ko àtte koo xam ne du jullit. waaye taxaw naan ay damaa gis xar yi dañoo am feebar, dañoo am nangam. xar yi amuñu benn feebar, tous jotu leen. moom nag bu fekkee ay waxam lay wax, muy benn waxam boo xam ne mook ay taalibeem, loolu si yoon new ci. mais su fekkee dafa wax ci diine loo xam ne ci diine ji la jëm, diine ji ku ko laal jullit ñëpp. ku wax ci diine jullit ñëpp nga waxal. soo waxee naka sudul noonu ci diine ji dañuy taxaw jubbanti la ak noo munti toll ak foo munti bokk ak yow yaay kan la ci l'islam ba moom muy wax. moom mooy kan ci l'islam? moom wax bu ko waxee du génn du passé ay 100 personnes ci ñu koy topp ci loolu. ñooy taxaw di osé di wax naan ay nangam man ki moom mooy kan? moom la yàlla yónni ci ñun, wala moom mooy alquran, wala moom mooy sunna, wala moom mooy Aboubacar, moom mooy Omar, moom mooy Ousmane. à chaque fois dañuy bëgg a exister, bëgg a wax loo xamante ne après médias yi dañ koy jël reprendre ko wax ko, bu ko defee ñu ne cey est-ce que sëriñ bi waxati na xam-xamu sëriñ bi daa am ay baatin. loolu yëpp nekk genre politique boo xam ne dañ ciy jéem a xëcc ay nit, di ci jéem a impressionné seen taalibe yi kese, du leneen. lu mu wax ni amul fenn fu mu tegu. ku am tabaski da ngaa war a rey. moom nag mu rey ak mu ñàkk a rey loolu wàññilul islam dara. du tee tey jullit ñëpp dañuy rey, moom dong
bu rayul kooku na toog quoi, amul lenn lu muy wàññi lislaam. immaa naan du ma rey parce que solidarité la, damay solidarité ñu ñàkk, loolu tegul fenn. yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong la ñu may ni ku amul moom rendem day yóbbaale ñëpp. loolu ñëw na ci xadis. am ci beneen xadis boo xam ne dafa ñëw daal di koy tënk ci ñan la ñooñu, mu ne ci waa tawxid, ci xadis bi nga xam ne ñëw na ci ibnu maaja ak ibnu abi shayba, borom xam-xam yi waral ko. yaa Aïcha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaa Aïcha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu tabaski jotaan da daan rendi ñaari koy, mu ne fa zabaha ahaduhuma an nafsihi, ci riwaaya an muhammad wa ali muhammad, mu ne wal axar an man shahida allah bi tawxid, mu ne beneen bi mu rendil, beneen da koy rendil ñeel njabootam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñeel boppam ak njabootam. nee na beneen bi mu rendil ko ci képp koo xam ne daa am tawxid te du bokkaale yàlla. moo tax loolu dañ ko war a préciser. léegi nit ñi dañ naan non ku amul rek yonent bi yóbbaale na la. am na xadis bu wax loolu, waaye am na beneen xadis bu tënk ñan lay yóbbaale, mooy waa tawxid. ci riwaaya bi nga xam ne ñëw na ibnu maaja ak ibnu abi shayba, boroom xam-xam yi waral ko, mu ñëw ci ay turuq. comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku amul tabaski moom yóbbaale na la, bi charte, ci condition nga fekk yow da ngay wéetal yàlla, doo bokkaale yàlla. moo tax dañuy xamlul mutlaq alal muqayyad, ndax xadis yi daa ñëw itlaq, xadis bi ñëw tënk ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am tawxid. comme lii moom moo sax. waaye am maanaan man du ma rendi parce que damay solidarité ñu rendi, loolu yëpp benn système la boo xam ne dañ koy def pour xeex l'islam ak gàllankoor l'islam. mënuñu ñëw rek génnee ci xelu doomu aadama tabaski bu rendi, mais il faut am fu ñu koy jaarale benn par benn, parce que genre gars yi dafa am ñu nekk seen ginnaaw, dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen waxloo ñuy wax, wala am ñu fi nekkal. ñu bari ci ñoom boo leen xoolee ba ci biir dafa am ña ñuy liggéeyal, bugg a tënk jaaree pour yàq diine ci maanaam di tegtaloo baatin. te li ma yàgg a wax boobu ba léegi, amul kenn ku ma mën a indil ngeneel bu yàlla tuddal waa baatin, benn ngeneel rek ci alquran ak sunna bu yàlla ne ngeneel bii pour waa baatin la. amul fenn, amul fenn fi la mën a indilee xadiis boo xamante nee na ngëneel bi waa baatin yàlla jagle leen nangam. amul. ña ko fa indi mooy ñoo xamante ni ay mulxiduun lañ, ñoo xam ne ay xulaat lañ ci loolu, ñëw indi fi di tàqale diina ji diggante sharia ak xaqiqa. mooy ñoom ibnu arabi, tilmisaani, yeneen gars yi ñoom ibnul farid ak ñeneen topp ci ñoom ñu topp ci. léegi ku bëgg a def say tappale rek, bëgg a def lu araam ci diine nga def ko di ko dagadal, tappale boobu ku ko bëgg a def rek da nga koy jaarale ci baatin, naan man damaa am baatin moo tax. wallahi loolu ay caaxaan la. moo tax doomu aadama dañoo war a yeewu, sénégalais nañu yeewu, bàyyi bëgg lu yomb. fépp foo xam ne folklore moo fa nekk ak foore ñu dem jafandu fa. genre yu mel nii ña leen topp sax xam ne ñii dañuy folklore, mais la moo la fa bàyyi dafa neex, parce que ay diine wooy la, ay diine tëgg la, ay diine taxaw wax naka su dul noonu, di làq ay kal naan da ngay kàll ak naan ay xale ngay wax, kenn xamul lu ñuy wax. anna banna janna janna inna binna jinna binna junnu junnu anna banna janna janna inna binna jinna jinna inna banna janna janna anna banna janna janna jinne mennen sen hen fenten ken ren sen ten jinne binne jinne binne anna banna janna janna anna banna janna wa ajji adda aw as at ay ak inna binna jinna jinna anna banna janna janna jukudu jukushu bunno bunno
lettres yi di juutal baat yi ak di ko jaxase yooyu nag dama ci amusé wu ak xale yi nga xam ne de 4 à 12 ans xale yi am ñeenti at ba fukki at ak ñaar yooyu xale yi ñoom laa ci amusé wul kàll la tudd moccoo te cax macca ci wacca xecce ni ci wacca xoccoon na caa di cëmb cë a càkk ba cer këcët di cëmb cë ku ci rëccal bu ci bi cees bi ci nga ca xaccam na ci sa cant ci wi ci recekk ci laa ci joce xicci da cax tecce cucur wi ci da ca macca ko ca tecce mu co di coon ca cax te ca macca waccax ni ci ke cépp kucu cici cucu wi ci tucur wi ci da ca na ca la ca aca mecceel acam na cee xacal ci mu cota cax icin sa caa acar la caax di ci macaas bu ci ñu ca ecce geccee ku ci xacam cucur wi ci da ca na caa la ca joccox li ci macca la ca waccax parce que il faut ñu rey temps bi ci affaire yi parce que amuñu xam-xam mokkaluñu ay aaya mokkaluñu ay xadis xàmmewuñu xadis bu wër xàmmewuñu àttey lislaam léegi il faut ñu toog wax ay wax yoo xam ne tekkiwul dara bu ko defee ñi nga xam ne nag yeewuñu conscient wuñu topp ci lu ñu wax ñu ne est-ce que jullit sa diine da nga ko war a dem jàngi nga xam ko yàlla yóndiwu la ci ñi yàlla dafa la yóndi Muhammad mu indi la alquranul karim li yàlla digal ci yow lépp mu ngi ci alquran lu mu tere ci yëpp mu ngi ci alquran lu baax mu ngi ci alquran lu xaraam mu ngi ci alquran lu dagan mu ngi ci alquranul karim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral lu dagan ak lu araam jeex na ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul leneen luy daganaat ci diine bi la araamoon ca jamono yonente bi mooy wéy di araam ba faw la daganoon ci jamono yonente bi mooy wéy di dagan ba faw lii di tabaski dafa nekk sunna mu akkada ci xeet bi loolu day wéy di continuer képp ku ko am da nga ko war a def ku ko am da nga ko war a def bu fekkee kay moom dafa bëgg a solidarité ak ñu ñàkk moom yor na xaalis na dem jëndi ay xar jox ko ñu ñàkk lan moo tax mënul dem jënd ay xar tey su ko neexoon wàccee ay camion yu xar ndax yor na ko lu tax mënu ko def te beneen bi mooy du force ñu ne da ngaa war a solidarité ak ñu ñàkk loolu du force ndax xadis ñëw na ne ñu ñàkk ñooñu yonente bi moo leen yóbbaale ko yow loolu sa yoon ñëw ci xadis nee na ñii nga xam ne amuñu te dañoo ñàkk ñu am tawxiid yonente bi moo leen yóbbaale yow lu sa yoon ku yonente bi yóbbaale yow ana nga yow yaay kan yow yaay lan ci diine bi yow amaana boo génnee sa ruq boobu nga nekk kenn xamu la ci àdduna bi sa ruq boobu fa nga yem yaag say nit comme nit ñi nañu yeew xippi seeni bët ñu bàyyi nelaw beeg dof-doflu bi xam nañ fu dëgg nekk dëgg mooy alquran ak sunna jeex na la weesu alquran ak sunna ay neen lañ ñii nag ña topp seen ginnaaw bu ñu moytul mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy egg àllaaxira di rëccu naan yàlla ñun kat dañoo toppoon ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy njiiti toppoon ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàppee ay kilifa ñoom la ñu jàppee ay référence fa adalluuna ñu réeral ñu fekk boobaa rëccu day wees comme mbokk yi tënku leen ci alquran ak sunna ñii bu leen déglu ñii seeni wax yépp boo xoolee ay wax la yoo xamante ni gàllankoor l'islam la du wax boo xam day avancer l'islam ci dara ndax lu ñuy def ak la ñuy wax bokkut ak dara ak l'islam ni ma ko waxee nag bu fekkoon seen waxu bopp la ñuy wax mu yem ci ñoom ñun duñ ci ŋàng sax parce que ñu mel ni di leen déglu sax man daf may énervé mais nag bu waxee nag ba wax lu jëm ci l'islam ba réseaux sociaux di ko partagé ku nekk di kii faaw nag ñu taxaw leeral lan mooy àtte l'islam ci loolu comme àtte l'islam mooy képp ku am xar nga mun ko da nga war a rey sunna boobu la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi amaa naan noo du ma rey parce que damay solidaire ñàkk loolu wax la boo xam ne tegul fenn bëgg a impressionné nit ñi la pour nit ñi waxati di wax na pour nit ñi est-ce que di am na baatin amul baatin daal xar dañoo feebar benn xar feebaru
ay waxam la bëgg dong nit ñi jommi ci ñoom yooyu nag instant yi nit ñi ñoo war a weesu jamono jooju nekk ci beneen jamono nekk ci beneen étape alquran a ngi nii sunna ngi nii jeex na lu wuuteeg li nga gis mu dëppoog alquran ak sunna jëlal lu wuuteeg alquran ak sunna teg ko fee ak ci ku mu mënta jóge nag wallahu aalam wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina muhammad